asalaamaaleykum mbokki internet yi mbokki YouTube mbokki Sénégal mbokki adduna bi yëpp maa ngi leen di nuyu man Tafsir Bassirou Ndiaye maa del si waat tey pour defal leen benn vidéo ci affaire bi dem ci mbiru noob waaw mbiru noob laa leen di bëgg a indil fii benn secret xaatim bu wér waaw ci kaw loolu nag mbokk yi rek ci ñi nga xamante ne xamuñ ma may présenté wu rek man Tafsir Bassirou Ndiaye maa ngi nekk fii Thiès di yëngatu nag ci mbirum faj ak itam def ñaan ci ay aajo yu bëri comme ni ma leen koy faral di wax rek mboolem nit koo xam ne daal itam da nga am métit boo xam ne dafa yàgg ci sa yaram moo xam bopp bala moo xam fu mu doon métit bu yàgg boo ñëwee ci man incha allah ci kantanu yàlla métit boobu yaakaar naa bu baax ne doo ko yóbbaale incha allah bu dee feebar itam lu mu compliqué moo xam mbiru seytaane moo xam lu mën a doon incha allah boo ñëwee boo jàkkaarloog man am naa yaakaar ne incha allah ci diir bu gàtt a gàtt yàlla dina la fajal sa feebar boobu mu doon loo xam ne nag dama koo yàgg a def itam yàlla di ma ciy defal sutura ma di ko fii dund ak nit ñi am ci itam maanaam ay firnde yu wér xam nga nag comme ni ma ko faral di waxee ne nit ñi moom ñaare kiy faj seen aajo duñ ko sax nangoo defal ay témoignage déedéet ñi ñuy faj seen aajo dëgg koo ci wax ne defal ma témoignage day bañ lii maa leen ko wax moo tax yéen ci témoignage yi ngeen di gis yëpp ñaari rek ay complot la rek maanaam ay naxaate la rek waaye du dëgg waaye ñun ñi nga xamante ni ci kantana ci lu wér ñooy faj aajo nit ñi képp koo ci ne defal ma témoignage sax day bañ ma ne nga defal ma commentaire sax da ngay gis ne day bañ te loolu lu wér la kon nag daal fii daal ku fi ñëw incha allah di nga fekk lu wér loo xam ne ci kantanu yàlla sa aajo mën naa faju mais nag du ñu faj nag dañ ne nag ku ñëw ñu faj sa aajo waxuñu loolu parce que loolu yàlla rek a ko mën mais daal incha allah fii daal aajo yu bëri dañ ciy fajoo te ku fi ñëw itam ci kantanu yàlla mën na def incha allah sa aajo faj kon nag ñu ñëw rek ñu ñëw ci secret tey bi mooy secret bi moom laa leen indil secret bi mooy secret noob la secret bayre la secret jubóole waaw moom secret bi day noob dafay def noob dafay def jubóole ak ay nit day def bayre waaw gis ngeen ko mu ngi nii nit ki bu fekkee ne rek yow mi nga xamante ne yaa bëgg da ngay def sa tur ci kaw ki nga xamante ne moom nga bëgg a jubóole nga def turam ci suuf nga gis fii ñaari turu mbindeefu leer yi nga xam ne ay malayka lañu ñoo koy sakk ñii nag ci kantanu yàlla ñaari turu malayka yi ak aaya bi ci bu yàlla nangoo ñooy doxal mbir mi parce que nag mbir mi yëpp foofu la xam nga kii leer la aaya bi leer la ñii ay mbindeefu leer la bu fekkente ne yàlla nangul nañ la kon ñii maanaam aaya bi ci kantanu yàlla leeru aaya bi mooy xëcc leeru ñaari malayka yi alayhim wasalaam bu ko defee rek nga gis ñu dal di saytu aajo bi dal di ko faj kon mbir mi foofu la waaye du rek ne kii maanaam mbir mi daal dama bëgg a wax ne mbir mi yombewul noonu daal wax dëgg yàlla nag mooy maye waaw yàlla mooy maye mais nañu xam ne lii ay secret yu wér la waaye nag il faut que yàlla nangu il faut que itam yàlla barkeel aaya bi il faut que itam nekk fii mbindeef yu leer yi aussi yàlla def ñu nangu ñoom bu ñu nangoo rek aajo bi day gaaw faju loo ci ñaan mooy dangaa bëgg a jubóog nit wala dangaa bëgg ay bayre ak loolu loo bëgg rek boo ko ci dugalee incha allah yàlla def koy faj waaw léegi nag kii bu ko defee mën nga koo sangoo ñetti fan wala semaine bu la neexee itam mën nga koo takk nga def sa tur ci kaw tur ki nga xamante ne moom nga aajowoo nga def ko ci suuf nga ñaan sa aajo ci li nga bëgg nga dal di ko sangoo ñetti fan wala semaine wala itam nga def ko téere nga aw ko nga takk ko waaw noonu lay demee muy secret boo xamante ne secret bu yéeme la léegi nag boroom xam-xam yi dafa dikk na secret bi dafa dikk ay façon yu façon parce que boo ci façon yi maanaam boroom xam-xam yu bëri ñii dañ ko defe nii ñii defe ko nee ñii defe ko nale loolu moo lay won ne ñaan la itam am nangu la waaw parce que du benn mbir boo xam ne dañ ko def rek ne toujours nii lay war di mel kon boobu nga xamante foofu la ñu war a xamante ne lii ay secret yoo xam ne yàlla moo koy barkeel moo koy nangu mais lii daal amul lu mënoon ci kantanu yàlla ci ay kiraama ci boole ay nit léegi nag nit ki boo bëggee itam mbir mi gën a nangu danga ciy boole sungufu kii ñu koy waxee sungufu timiñ mooy bériwér ngeen danga ciy boole sungufu bériwér ngeen am na noo xam ne itam sax
boo ko ni defee day gën a garaaw day gën a garaaw waaye loolu nag xam nga dañ koy sakku ci ñi nga xamante ne mooy borom jabar yeeg yooyu waaw mais loolu yëpp nag incha allah képp koo xam ne itteewoo nga ko maanaam da ngay borom jabar mën nañ la koo jox ci kantanu yàlla waaw kon nag mbokk yi secret baa ngoog yàlla na ci yàlla def barke. Alors je dis bien ce secret là, ce khatim là, c'est un khatim qui est utilisé pour ce qu'on appelle le retour d'affection. Ça c'est pour le retour d'affection. Alors vous avez ici le ayat, cherchez le ayat, donc ça c'est le verset, et vous avez ici à l'intérieur les deux anges. Ces deux anges là, combinés au verset. Donc c'est cela qui règle le problème par la grâce de Dieu. Donc il faut quand même que le verset, que vous ayez par exemple l'accord du verset et également que vous ayez également l'accord de ces deux anges pour que quand même votre travail puisse réussir. Donc alors, le concerné, il met son nom en haut et celui donc qui est convoité, le convoitant met son nom en haut, le convoité, il met le nom du convoité en bas. Et puis, il peut utiliser donc la poudre de cette herbe qu'on appelle timin ou berwerngel, associée avec le Nancy pour se laver 3 jours ou 7 jours, ou bien pour en faire un talisman et attacher ça. Donc, si vous le faites, Inch'Allah, ce khatim, c'est pour le retour d'affection, mais c'est également pour donc attirer l'amour des autres personnes vers soi. Donc c'est un truc, c'est un khatim qui est très efficace. Qu'Allah y mette de la baraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.